boy sis nakam way yow la nekk di waxal de boy bi lay mang la topé depuis félé man am ampoule pax mo moto bi félé you know yama ko jara yeah man man dama la ciapa rek loose network suma rakaji xana yow yalla bim la binda samedi la binda suma rakaji dama la gis dama tip munuma understand ma ngeen ndo bi ban planète la jogé non suma rakaji yow yalla daf la binda de yow weekend lañ la binda suma rakaji. But anyway, bay ma introduce ma bopa. Man mi nga gis ni man may xalé xaliss, man la ñepp di wuur. Way suma rakaji jaral nga mako. Man duma dé ciis jigen, man ndoy ñoma dé topa, way holal. Suma rakaji dama la topa bam jeex ya mako jaral. Suma rakaji hey, suma rakaji neex nga dé. Ku la ko waxu dafa iñaan. Suma rakaji jangi gabé dañu chaahan. Ken du yow. No. Ya ma saf. Hello. C'est de gagnari. Et tu as amené quoi? Mourundiel di piam. Mourundiel la moy bang, la moy bang. Yi sa lo kara fo bare, ika muté ika mbondi. Mourundiel la moy bang, la moy bang. Do man do man. Sa lo ngi te da marka. Ela soldier kunti okuma ne ya fay ko kelo le mbaya gibe. Malako français ak américain ñoo la pousse. Akay ko français lu ning américain lol wolé ke suku suku. Malako baseball répé be ken dana soldier Sénégal. Fo cross ma boda bi na ko dina nam café si sa ndal ba kay ko ni ñi ak xafal Queen Elizabeth ak mu anda jëkëram ku ñew mam pata waaw man ko ko la xamone xawma na ok waaw ko ya ne ka first president de Gambia Farmer Singate first president la first president ah ko legui man fu nek Farmer Singate la fone biko deglu jor ba mu nek kunung ko Farmer Singate kunung baba jawara bitlo ya jame wa man fu na Farmer Singate la xamone the king goes kra skip it and the poop poop boom. Ko biron fi dafa wara ko biron fi ma tok touti rek ci fotay bi mu duggu ci bi neeg bi duggu da duggu le bu ntaw bu ubru bu mu duggu rek man tan ci kanam touti sama mag bi bam duggu ci ben neeg bi man tam ma duggu ma tej bu ntaw bi apare apare mu ko ngane ma lan mune lan woy 50 doyna doyna amare 50 doyna billahi alu so gisse ginaam bi han da ponkal bayelon de dama ko nu kawol ñaari tankam bi ma de yindi ko ci kaw bayelon de ma nu ka jigen ñaw na ah ma tiye jigen Ha ha ha.